bi ñu demee ba guddi gi nag mu wax ko ak jaaxle moom sëñ Ahmadou Koumba Sall mun ko dama am tool boo xam ni dafa yaatu lool te ma néew si doole lool waaw ku tedd ki ne ko baax na ba suba bañ dem ba gis ko bi ñu xëyee suba mu ànd ak moom ñu jiitle ku tedd ki jiitu mu topp si moom sëñ Ahmadou Koumba Sall ñu wuti tool ya biñ doxee ab diir lañ gis ab tànk bu marqué Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin daani tànk bii de tànk diw la doomu diw ak diw bu ñu bàyyi ko dëkk sàngam di dem dëkk sàngam te tànk rek la kooku sëñ Ahmadou Koumba Sall nee na loolu te ma def ab takk ñu daal jox ab diir mu daal di dégg nag wuy ŋàññi wuy nay maanaam nag woo xam ne dafa day yuxu borom barab bi ni ko nag wu ñuul la auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalifa général des Mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fi mu ànd ak wér noonu tamit dañuy ñaanale Serigne Amdou Khady Fall xalifa général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fi mu ànd ak wér di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin al Mahdiyu yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér soxna bintu Shukra di rakkam tamit yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér di ñaanal képp koo xam ne xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp yal na leen yàlla defal tawféex defal leen jàmm ak weeru koor bi ñu nekk yàlla suñu borom defal ñu ak njéggal si barke Cheikhou Khadim barke Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yaqin ñu ngi fii nag si Baqiya ku ñu Baqiya sa xel dina dem ci Thiès borom barab bi Mouhamadou Rasulullah al Yaqin al Mahdi moo ko rëdd fii si Thiès 1918 tey nag ñu topp nag tànk saaba yi mooy ñu àndaloon borom barab bi ku nekk rek ñu waxtaan sa jaar-jaar sa digganteeg moom tey nag ñu jàpp kenn si Cheikh Ahmadou Koumba Sall nekkoon nag borom barab bi sëñ Mor ñu ngi lay siyaar. waaw ñu ngi lay siyaar bu baax mam Yaqin Ñang loolu sant bu baax si teew bi nga xam ne teew nañ ko si barab bu tëdd bi ginnaaw bu ñu ñaanalee suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir maa borom doole ko dëgëral doole ko taxaw ñaanal ko tamit sëriñ Amdi Khady Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall ñaanal ko soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ak rakkam soxna bintu Suqra Aydara ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax tey ñëw nañ si Baqiya wetu barabu sunu maam Seydina Ababacar Ngom nga xam ne moom la ko tedd ki jiitaloon ci kanamu saaba yi ñu lu mu leen sant na ngeen ko def lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi bu dee dëgg man la ak moom ak yàlla bu dul dëgg man la ak moom ak yàlla ñu yor ko yor bu rafet ba ñi nga xam ne ñibbi si ñëw na barsàq tey jii ñi ñëpp ñu wër ko te wër gi ñu ko wër lépp rek ngir yaakaar gi nga xam ni am nañ ko si jëmmam ju tedd ji ak jëf ju réy ji nga xam ni jot na ko jëf si kaw suuf ak ngërëm lu mag li nga xam ne lamboo na ko yàlla sa borom tan si barkeem Seydina Ababacar Ngom radiyallahu anhu di siyaar bu baax xalifaam suñu wayjur sëñ Mbay Ngom Rijaal moo ko fi nekkal ak suñu wayjur sëñ Modou Ngom rakkam ak ki topp si sëñ Rijaal muy sëñ Abdoulahi Sassom Ngom ak mboolem njaboot gi yëpp soxna Asu Njaay Ngom tamit ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax a baax tey nag ñëw nañ ci jëmm ju tedd tamit maam Babacar Ngom dafa am spécial boo xam ni incha allah dinañ ko si balaa koor gee jeex waaw ndax dafa war a am lu yaatu incha allah tey nag jëmm ju tedd gi ñuy waxtaane mooy sëñ Ahmadou Koumba Sall nekkoon wayjuru sëñ Modou Maam Sall Modou Maam Sall moo yoroon tur yàlla wi léppam tam ngomeen la sëñ Modou Maam Sall sëñ Ahmadou Koumba Sall bi nga xamee ni ku tedd ki jóge na Cheikh Ibra dox boobu mu doon dox di wër réew mi dafa dox waxtu takkusaan boobu mi ngi yor aw yattukal rek la yor moom doo nga ànd daal di ñëw kër sëñ Ahmadou Koumba Sall bi nga xamee ni ñëw na moom xamee na ko waaw ku tedd ki dikk na ndeysaan si saa si mu daal di jël ginaar gu mag rayal ko defal ko reer bi ñu demee ba guddi gi nag mu wax ko ak jaaxle moom sëñ Ahmadou Koumba Sall mun ko dama am tool boo xam ni dafa yaatu lool te ma néew si doole lool waaw ku tedd ki ne ko baax na ba suba bañ dem ba gis ko bi ñu xëyee suba mu ànd ak moom ñu jiitle ku tedd ki jiitu mu topp si moom sëñ Ahmadou Koumba Sall ñu wuti tool ya biñ doxee ab diir lañ gis ab tànk bu marqué Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin daani tànk bii de tànk diw la doomu diw ak diw
mi ngi bàyyi ko dëkk sàngam di dem dëkk sàngam te tànk rek la kooku sëñ Ahmadou Koumba Sall nee na loolu te ma def ab takk ñu daal di dox ab diir mu daal di dégg nag wuy ŋàññi wuy nay maanaam nag woo xam ne dafa day yuxu borom barab bi ni ko nag wu ñuul la te boobu gisuñu nag yi de waaw mun ko nag bu ñuul la diw sa dëkk sàngam moo ko moom muy ñaar bi egsee si tool yi nag mu nekk tool boo xam ne naaf yaa ngi takk lool tey Mouhamadou Abdoulahi Yaqin si yërmandeem ni ko demal féeteeg lu ndaw li te bàyyi maag lu mag li nga xam ne daanaka mën nañu bañ a gisante sax ndax yaatu gu tool bi yaatu moom moog sëñ Ahmadou Koumba Sall bi borom barab bi demee sëñ Ahmadou Koumba Sall nee na matul fukki minute ak juróom ma gis ko muy ñëw daal di gàlloo yat wi nee na maa ngi wax sama xel ni sama ginaar gi ma ko rayal de yàq naa ko rek te booba ñoom jàpp ne ni dañ faa waroon a yendu ndax liggéey bi takku na booba te ñoom ñi ñaar képp bi mu egsi mu ne ko waa sëñ bi lu xew mu ne ko lépp mat na mu ne ko mat na mu ne ko waa lépp mat na mu ne ko waa nañ dem ba xool xel maa ngi def nii mu ànd ak moom mu jut léegi moom bi ñu ñëwee ba fi mu newoon dafa mel ni junni nit ñoo wàcc loo si tool bi te gerte gi nag ñu ngi ko def mari d'Italie fekk boobu malaaykatul muqarrabiin yi mu àndal ñoom ñooy wàcc def liggéey bi comme li ko daloon si Ndande Fall li ko daloon si Ndande ba muy root ñetti bërigo yi nga xam day teg loxoom rek ndëmeen feneen sama sang ba soxlaa nee na booba nit ñi amuñu gis bu fekkoon amoon nañu gis malaaykatul muqarrabiin yi ma àndal ñooy bës suuf si suñ ko bësee day doon ak mbarsal bërigo yi mel ni dañoo tegu si ak tëli di dem waaye nee nit ñi duñ gis loolu te ko loolu moo dikkaat diggante sëñ Ahmadou Koumba Sall bi ñu tàggatoo ba dem nag sëñ Ahmadou Koumba Sall nag takk yi mu ko waxoon muy tànk ba ak nag wa mu ngi naa dem saytu ji loolu ba mu ñëwee si tànk bi ñu ne ko waa wax na dëgg diw la daa seet si woon ndijaayam fii wax na dëgg jaar si turu ndijaay ji daal di jàll sa nagu ñu ne ko waa nagu ñuul la mi ngi nii diw si dëkk bi mooy borom lépp waxoon na leen lépp waxoon na ko si la daw daal di ñëw rek jébal ko boppam adduna ak alaxira ne ko aslamtu nafsi moom sëñ Ahmadou Koumba Sall yàlla radiyallahu anhu yàlla sa borom dolli leeram te tax si barkeem defal ko tamit doom ji tedd jee sëñ Modou Maam Sall nga xam ni baatu haza minallahi wa haza ilallah la ilaha illallah amana rasulullahi si Seydina Ababacar Ngom moom si la wàcc maanaam sa borom di ko malayka yi doon sikkar fekk yàlla ku tedd ki borom barab bi yebal ko dëkk bu ñuy wax Ngéeñeen waaw foofu lu si guddi ga ba mu tëddee si la gis malayka yi def ay kuréel haza minallahi wa haza ilallahu la ilaha illallah amana rasulullahi beneen kuréel ni haza minallahi wa haza ilallahu la ilaha illallah amana rasulullahi beneen kuréel bi ni haza minallahi wa haza ilallahu la ilaha illallah amana rasulullahi si saa si Seydina Ababacar Ngom daal di yeewu daal koy karmat bi mu ñibbisee Thiès mu jox ko dëkk ne ko lii farman ko la ko la ma daloon sama yoon bu njëkk mu del si waat sama yoonu ñaareel bii kon yàlla sa borom dolli ñu seeni leer incha allah dina am spécial boo xam ne dinañ ko jagleel weeru góor bi yëpp fas nañ yéene suñu kéemtalaay kattan mboolem ñi nga xam ne toppoon nañ ko topp bu rafet di ay murid bokk si muridina saadixiina yoo xam ne kenn du leen nattable fas nañ yéene indi lenn si seen i jëf lenn seen i jaar-jaar lenn si seen i dund ngir dimbale ko mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu macha allah di ñaanal ñëpp képp kuy seetaan Yakhine TV di la ñaanal suñu borom dolli la tawfeex ndax lii mooy liggéeyu Yakhine TV mooy fexe ba li ngeen xamul si kër gi mu leer leen nañ ndax borom barab bi képp koo xam ne fekk si nga ko ba jox ko sa bopp rek daa am fu mu jaar ak yow moom loolu moom laay jàng si ay biiram boo jël saa boo jël rek da ngay jàngat ni fi mu jaar ak yow moo la yéem ba nga jox ko sa bopp kon daa mat ki kon daa mat ki wax nga dëgg de ndax loolu tamit li ma la siy dëggal am na ku ñuy wax sëñ Alioune Mbaye Thiawo sëñ Alioune Mbaye Thiawo si njëriñ si wanagu sëriñ bi la ne woon waaye dafa am génn guddi mais mu gis jëm Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam war si fas si wetu raay bi nee na mu daal di génn këram daal di dajeeg moom nee na bi mu dajeeg moom mu ne ko da nga doon làqatu de waaye feeñ nga te parce que boo borom barab bi la ñu ko fekk dañu ko génnal Muhammad Rasulullah nga ñëw bi mu génne daal di yem si ko tedd ki Muhammad Abdoulahi al Yaqin
mu ne ko la nga doon làqatu waaye feeñ nga. Alioune Mbaye Thiango loo bëgg a wax foofu. mu ne ko yaa di Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam biig lañ ma wan sa jëmm ji. bu daal di nëbb boppam ne ko waaw nu fi sënte ak Cheikh bi mën a nekkee nga naa ma yaay rasulullahi. boobu xam nañu moom la. Alioune Mbaye Thiango radiyallahu anhu. ma la waxoon ci wala bi sëriñ bi la newoon. génn guddi nag mu gis ci nelaw. ñu ngi ko génnal dajeeg Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu génne ba si raaj bi daal di gis Muhammadu Abdullahi al Yaqin mi ngi yor fas wi. mu daal di daw daal di téye si ngalaab gi. moom. daal ne ko da nga doon nëbbatu de waaye feeñ nga. bët set. mu ne naa dem xool ba xam sama gént gi. mais nag nekk mu génn kër gi rek ba si raay bi rek dégg fas wi. tànk fas yi ni muy def. mais nag mu ne tëll rek daal di yem si borom barab bi. allahu akbar. waaw ni ko sama borom naxuma de. ne ko da nga doon nëbb waaye feeñ nga. mu ne ko Alioune Mbaye Thiango loo bëgg a wax. mu ne ko yaa di Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Alioune Mbaye Thiango ni fi sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima mën a nekkee nga dama yaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko man li ma gis lu wér la léegi laa la gis. mais ni yaay Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko aslamtu nafsi ak bu suuf gis ni ki tey jox naa la sama bopp adduna ak alaxira. monsieur Alioune Mbaye Thiango radiyallahu anhu mi ngi fii Baqiya. mi ngi fii Baqiya. waaw yàlla sama borom dolli leeram ak mboolem sahabatul kiram yëpp. waaw di la sant Muhammadu Abdullahi al Yaqin yaa ngi ci taxawaay bi. ndax lii ngay def. tey gaañu baax ñii di génn seen i jëf. fu waay mën a nekk si adduna. ñii ña nga ba Turquie ñii ña nga ba France ñii ña nga ba Amérique ñii ba Japon. di si jot Australie Autriche. waaw yii wow ba Autriche. waaw borom bu la ko sottee bu ñu ko sottee. xajul si ñun. adduna ak alaxira. lii ñu leen di baaxee te ñii ñu leen di wax. mosu ñu leen a tëj bët mosu ñu leen a dégg. wallaay ndeysaan. waaw kon dafay liggéey bu rëy. am fu ñu leen di waxtaanee. liggéey bu rëy. boo xam ne tey jii am na suñu xam tey ñu nga États-Unis. nee nañu saa bu ñu demee ba wàcc. seen téléphone dañ koy connecté seen télévision def ko écran géant. toog seen lal di seetaan. di bëggee ku tedd ki. si yokkoo. waaw ba tey gis nga lim bi ñu joxe woon. si Mujibul Kubra. waaw xoolal tubaar fi kàlla léegi ay junni nit. ñu ngi koy teel te loolu lépp ak yiw la ñetti junni doomu aadama yoo waaw jaar fii si Yaqin TV. yàlla sa borom dëggal taxawaay. doon la yàggal soxna say bata ay dara ak rakkam bi soxna Bintu. Suqra yàlla sa borom sàmmal ñu leen. waaw ñu ngi koy yalwaan yàlla suñu borom sax yàlla nañu sa borom sàmmal ñu leen. te téye leen fi. ànd ak tawfiix. defal ko Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir. ak di Xadi Fall. li may jàngaat rek si sa wax ji. maanaam boo xoolee borom barab bi moom ay mbiram. maanaam lépp rek dafa nekk lu discret waaye bu feeñee rek maanaam da ngay ay jeexantali ay mbiri baatin yu bëri da siy feeñ. ba si liggéey bii di liggéey Yaqin TV. ndax boo xoolee kër gi maanaam ay mbir la fees dell si ay mbiru baatin. barke Seexul Xaddim. xam bu ñu ñëw di waxtaanee bërigo bi digganteem ak maam Cheikh Ibra. loolu képp koo xam ni rek maam xam nga borom barab bi rek. maanaam loolu moo gën a ndaw si digganteem ak li mu jëflante. barke Seera Fall moo tax Cheikh Ibra di mu ko fonke woon fonk ngoo xam ni. maanaam borom barab bi kéemaaneem yi mu wàcce kër maam Cheikh Ibra ak biir kër Sëñ Tuubaa. digganteem ak Njaaréem digganteem ak Cheikh Ibra fii si Thiès. maanaam loolu rek dañ koy confirmer kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Thiès penc ma laa jóge nii. ñëw fii mais Baye Ndiakhate Ndiaye. moom téeméeri at yi teg na. wala mu yem sax ndax moom jamononte naag Cheikh Ibra nee na bokkonte na nekk si kaw suuf. mu may wax dama ne ko kër Cheikh Ablaye Yaqin laa jëm onkal maa ngi noonu de loolu la ma si tegal barke Cheikhul Khadim mu ne ma boo leen demee na ngeen ma siyaara barab bu waaye ku ñu umpalee ngi noonu. waaye kenn mënu koo xam nag. waaye kenn mënu koo xam waaye Cheikh Ibra nag moom mook Sëñ Tuubaa rek ñoom ñoo mën a xam ay mbiram. waaw moo tax nag kon Baye Ndiakhate dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko te am tawfeex bu yaatu. waaw si Ndiakhate ma nga sa kër ga léegi laa fa jógee ñëw ñu ne ko fii laa jëm si barab bi. waaw te boo xoolee ñi àndaloon borom barab bi rek maanaam ku nekk rek na nga duggee si moom rek. moom moo la wan lu jar noo duggee si moom. waaw loolu dinañ si jëf tamit émission. waaw te bu ko dalee ki maam Babacar Ngom ba ki mujj jokk si moom. koo dégg ay waxam rek. dalaa wan ay mbir yoo xam te li gën a yéem. mooy koo xam ni ndeyam ak baayam si Zahir doo ko teg jët. mu ñëw si géew bi tey jii mu ñëw ba fii nii si géew mi. wane fii lim fii wane yëpp. yow tey moom kéemaan gi njëkk rek loolu rek war na la béy si.
ngay dund foo xam ne gisoo fa sa ndey gisoo fa baay ndax luy dooleel doomu aadama mooy ndey ak baay waaw ci kaw suuf gisoo fa sa mbokk gisoo fa sa mbokk gisoo fa sa mbokk tey yàlla defal ko lim am fii yëpp loolu kon tey lim fi am waaw tey lim fi am yëpp waaw tey li mu am fi yëpp kon loolu kon dañuy jàngaat ñun ñu ngi ko war a gën a jàpp lu ñu war a gën a gëstu ay mbiram maam war nañ ko gën a góorgóorlu ci ay mbiram ba pare doon musa toog ñu ni photo moo mel nii déedéet pexe bu nekk def nañ ko indi ni photo bu nekk waaye dana mësati nagam doomam muy taawam soxna Maguette Abdou Aïdara ñu tuddee koy waajuru ki photo la jàpp waxuma la ak borom barab waaw si wér a wér waaw si ba tey soxna Maguette tey doo gis photo benn photo la am boo xam ne carte d'identité la waaye bañ ko bëggee sotti gis nga la sa xew dafa lépp dafa ni fii waaw li nga wax rek barki démb ñi ngi koy yaa ngi koy faral di ko wax sa nee na bi ñu ko waxee ni ko soxna si am na tout temps soxna Tabara Cissé ñu mu ni ko ndax malaaka dina am doom loolu la wax borom barab jóg daal di fudd waaw yàlla xarale ndeke malaaka dina am doom waaw ndeke malaaka dina am doom waaw daan nañ ko tuddee sama ndey soxna Seynabou Ndiaye waaw nañ koy warmaal di ko wax soxna Maguette radiyallahu anha kon ñun war nañ santaat bu baax ndax barab bi parce que Cheikhul Khadim barab bu tawfeex la goo xam ne dafa nekk suñu biir ndax man ñi yor Yakhine TV maanaam ñi nekk ñoo xam ne mosuñoo xam sa Thiès mosuñoo ñëw Thiès sax laa la wax ni mosuñoo teg seen tànk Thiès wala am na ñoo xam ne tey jii maanaam yàlla dafa dog mosuñoo teg bët soxna say bata yaa may dégg waaye ñu ngi dund borom barab bi si dund goo xam ni barke Cheikhul Khadim da ngay xam ni kon li Sëñ Saliou wax naan nit sori nit dina la jege nakata ku la sori la nit sori la nakata ku la jege